ma ne ko kenn du la rey mu ne ma dañu bëgg a taal suma kër ma ne ko dinaa la wax ñaari baat suma doomu ndey nga du ma toog ci dëkk bi ñuy taal sa kër mu ne ma dama ñëw ci yow parce que xam naa la te xam naa am na noo toogee dama bëgg nga jàppale ma ne ko dinaa la jàppale noonu la xamee nu ma toogee moom su toogee tey dina day ñëw suma kër. nga woon ko sa cummikaay. déet mais dama ne. non nga woon ko sa munuma ànd ak dama ne munuma ànd ak suma doomu ndey ma jàppee ko woon suma doomu ndey. mu ñëw ne ma dañu bëgg a taal suma kër dañ ma bëgg a rey xam naa nu nga toogee jàppale ma wax ministre de l'intérieur ne ko amoon na nu ma toogee woon wante yooyu bàyyi naa ko wante moom lu mu lay wax noonu daf ko gisoon ci man maa ko won lépp jox ko lépp won ko nag nuñ koy jëfee comme daf may yolle waaw na ma delloo suma yëf nag xanaa nag mu delloo ma suma yëf moo tax ma ne ko bàyyil di jël xale yi di yónni xale yi gis que deuxième étage bu ma toog fële yow sa bopp même rek ma daaneel yow sa bopp su ma rak xam nga kenn du dugg ci kër gi yow xam nga maintenant nag su ma toogee su ma kaw balcon mais gis ay ndaw di ñëw ma leen di xool ñenn ñi ñoom ñëpp ga daanaka ci lu ci bëri ci ñoom mat naa leen wajur am na lu mu dul def du suma cër wante moom moo ma waxoon dinaa la ñëw gane si ma xaar ko gisuma ko te damaa toog journée lëmb di ko xaar moom xam na yàlla mën na seede du ñëw xam na su ñëwee lan la ko fay xaar. d'accord te du suma cër. moo tax tamit may sant yàlla bu baax a baax que xel bi xaw a dellu siwaat parce que am na lu ngeen xam ne du cëram te tamit du suma cër balaa may dee nga ne da nga doon jéem a nappaate yow mu xam nga ni mënoo ma napp yow xam nga ni bu baax a baax ku la yee 2 heures du matin tudd suma tur xam nga ni que dañuy tudd naanaan te fit kese nag dañuy tudd te yow am xam nga ni bu baax que lu ma lay yéene jàmm kese la. te bul xoolal bul ma yëngal te bul tax ma wanewaat suma jikko parce que loolu passé naa ko